بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا تموتن
إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم فمن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إن فبالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون لا
لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا
تجأر اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يتدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ما كانت قرية آمنت ونفعها إيمانها. بسم الله فَمَنْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ
Inshallah. Waaw ñun de am nañ bëtte lool ci bis bu mel nii rawat na teew ci ndax suñu wayjur di Alhaji Serigne Fall di wayjuru suñu Babacar Fall muy woote bis bi dundam gépp ci alxuraan la ko jeexal doy na ci sëkk firnde woy maamam mi nga xam ne moo nekkoon di liggéey fële maamam moom suñu Babacar Fall di Cheikh Omar Fall mi fekki won Serigne Touba ba Serigne Touba tofal ko ngeureum lo xamne neew nañu ko am da ñaanon yalla mom may ko doomi alquran yalla dogal njabot gep nak doomi alquran jojé ci Alhaji Serigne Fall la yalla dogal mo amé Alhaji Serigne Fall momé nak mo jur Serigne Babacar Fall mo wati bis bi moy suñu wëjël ñin tam kon cyallale gi rek mo wëy Alhaji Serigne Fall nitu alquran la won ndax Cheikh Omar Fall ni Serigne Touba tofalon ngeureum moko ñaanon yalla dogal mu dal ci Alhaji Serigne Fall kon Alhaji Serigne Fall mbolem lu mu jur mokal nañ alquran kon bis bu melni da woy ci ñaanu Cheikh Omar Fall goge gëna yaatal liggey bi rek waye danaka lu yes amul tundu wam bokkon mom Alhaji Serigne Fall dara ju fa mësa sampé jaar na fa bañ nangul ko ci alquran mu jall ci ci dess ci ndam la jeexal alquran dekk bam dekkit yalla dogal na mo fay samp alquran ndax mo fa ñëk mokal alquran té bim nekké khalifa ba mu fa juggé kër gu nekk duggal na fa kang té ba mi jité dëkk ba bobu buñ soxla wan ku jankane dañ daan dem ci tundu wa wuti élément ba mu fa juggé nak kër gu nekk man nga jangal sa bop kamil lool nak liggéey Alhaji Serigne Fall la mo rogan ba ci njabot gi ko assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullah ciar ñep baraka ñep baraka ñep ndokal borom bi ci oustaz sambu ñu yaq na ñu ci xak dara ji jital ci mbay fall ak rakam di jital sen kalifa alhaji malik fall imam de ne dara ji ñep ci loom di gala li mom mbekte la ci bepp julit ko di gala alhamdullilah wax julit amul lu wandi ñaaru koor koor gëna ci conférence ñu fay def tara alquran ay tout tank ñaaru lolu ndekkel ci bëpp julit sa sa mo nak mom wax dëgg yalla mënuñ ko diko ñaanal yalla rek manam taway bi nga xamne xamé nako ci diiné l'islam ak li nga xamne mom lay def ci tout tank ci alquran ci xam xam yalla yalla jappalé ko saxal lepp musul ko ci ak ndok musul ko ci setan nek yakko yakole musul ko ci pexam non ak ray bañ sam ko samalal sam ngorom sam dinam daana ja barab bam nek yalla yalla deug ma xam ma hata bopam bop bo fu gën ko yaatu ci jitt nak ci ni ci sen momale bop
yalla man nako xam nako yalla ko yalla def wax di gal day nit parade ñu am nañ ci ay am nañ ci doom waye wax di gal xam xam la fay jang waye xam nañ ni manam xam xam bi rafetna setna surtout yar bi ma sha Allah amna yar kon mum dal way sant ñep nak di gërem ñep di ñaan yalla ñep ñu wéru koor yu dugg ci bismillah genn ci alhamdullilah rabbil alamin wata yi nga xam ni ko dul ci rew mi yalla yalla def ci jamm yalla yalla ci jamm yalla tanal ni ki gën ci rew mi yalla ñako yalla tanal ci barka alquran ñu def ko ci jamm wata ci jamm ben fitna ban xam ben cioba xam ñu ko ñaan ci barka bis bi barka koor gi barka du tanki jang fi yalla ko yalla def ci barka alquran barka nabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullah wallahi wa barakatuh ñegi sante yalla de ko gëram de tontu laja mbok mi di wax suñ contentement ci bes bi moy rek contentement wa bepp julit bu fi tew di sante yalla ci alquran yi nga xamne ñu xébalé ñu ko fi déglu suñuy doom suñuy rak diko jang ci anam ko xamne man nañu wax na mi ngi mengok anam gi ko wacce won ci yonnte bi sallallahu alaihi wasallam ta moy anam gi ñi sante na nañ ko koy jangé moy warat ci alquran tartila ci deggal ba legi alquran ju set ju neex ju tege ci yoon ñu respecte tajwidam ak adabi mom la fi deglu di su ndoké nak suñu mbokk al ustaz al muhtaram ustaz omar samb ligéyam ci alquran rafetna way ligéyam ci xam xam rafetna suñu mbokk la ci dara ji waye am ci taxaway bo xamne ñun ñepp dañ koy taqdir ngir ligéyam bu rafet di ñaan yalla projet bu mag bi nga xamne mi ngi ko yor ngir ligéyal alquran ligéyal xam xam ligéyal ko doomi julit ni yalla bu ko dara galankor yalla na continue ba ila ma sha Allah dund ba dara ji taxawal ay université yow mëna yalla ñing ko koy ñaanal diko ñaanal mbolem mbokk serigne daara yi wa ñing ko ñaanal nak mbolem personnel bi nga xamne ñi ngi jappalante ak mom ci dara ji ak ci idara bi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Chères autorités, chers parents, chers invités et distingués directeurs et directrices, c'est avec un immense plaisir et une grande fierté que nous vous souhaitons la bienvenue aujourd'hui. En ce jour si particulier, consacré à la deuxième édition de notre cérémonie religion spéciale, nous sommes honorés de votre présence parmi nous, votre soutien continu et votre engagement envers notre Dara sont une source d'inspiration et de motivation pour nous tous. Au nom de tous les élèves, je tiens à vous exprimer ma gratitude la plus sincère pour votre présence et votre contribution. Nous sommes impatients de partager avec vous les moments précieux de cette cérémonie. À notre honorable directeur Seyyidina Omar Samb, ainsi que tous les personnels du Dara, nous vous exprimons notre gratitude pour votre assistance et vos conseils sur le chemin de l'islam et de l'éducation. Nous louons Allah, le Tout-Puissant, pour avoir béni nos vies avec des parents forts et généreux, ainsi que pour nous avoir donné le noble Coran comme guide. Après tout, nous souhaitons partager avec vous nos réflexions sur deux thèmes cruciaux, l'éducation et la science. L'éducation est un pilier essentiel de notre développement. Nous devons nous efforcer d'être droits et pieux, car seul Allah détient le pouvoir et la sagesse. Comme indiqué dans les versets suivants, « Ba'da a'ouzu billahi minash shaytanir rajim » ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Quand les injustes verront le châtiment, ils sauront que la force tout entière est à Allah et qu'Allah est dur en châtiment. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا
Il donne la sagesse à qui il veut. Et celui à qui la sagesse est donnée, vraiment, c'est un bien immense qui lui est donné. Nous devons éviter également les mauvais compagnons et chercher la connaissance auprès de nos parents, nos enseignants et notre Créateur. Quant à la science, elle est la clé de la réussite dans ce monde et dans l'au-delà. Elle nous permet d'aider les autres et de contribuer à une vie heureuse et épanouie dans la société. L'éducation et la science, pour former un citoyen complet, ne sont pas liées à une religion particulière. Elles ne sont ni arabes, ni européennes, mais universelles. Et elles sont incomplètes si elles n'ont pas de l'expérience pour la transformation de l'être humain. Merci de votre aimable attention. Merci encore d'être venu. Votre présence a rendu cette journée encore plus spéciale. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient avec vous tout au long de votre vie. Ramadan Mubarak à toutes et à tous. Merci. Merci, merci, merci Fatima Gaye. La ville de l'Ahmadi Ganada, l'éducation est un pilier fondamental du développement. Nous avons dit que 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 nous dina dama ko jëlale mom ndax moy base bi deug deug nak la di initier sax ay cours nak sax ci walu naka la ordinateur ak yu mel nonu kon nak gatch nga lama daru zikr al hakim ak bepp daara bu taxaw taxaw manam bu taxaw taxawayam nang jox mbir mi daara yaway nang ko jox daara yaway baxna kon ñu wëyal ligey bi insha Allah delu ci kang yi di wo al hafiz بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا قل أرأيتم
ولا تقولوا
أفرأيت الذي كفر بآياتنا
وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سيكفرون بعبادتهم ويقولون كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا بارك الله فيكم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا صلى الله عليه وسلم الحمد لله ني نيو مبولم ني خاني وي سي ووتك استاذ عمر صاحب بي سون بوك سون سيرين سون باريت دي وران خا بو ماك دو خامني بسم ملني موم جوم بوكو تخمنا ني ليغيال نكو ليغيال لوبلي ليغيال اوبنا لي صاح واي يالا باخنا ان شاء الله يا نكي نيا يالا فنو غودو ak wër ko sudura taala kon nañu jamono li gën di démé rek ligéyam di gën di fégn ci alquran ak xam xam ñu ñuy mbolam ñu fi taw ñëpp di ñu jaar ñaan yalla yalla ñu akulé islam jam inshallah sun kaddu ci bari ndax ci ligéy leen nek bismillah wa daara jikko hakki daara be parent élève ak élève ñu leen ndokal di ñaan yalla wa kër jëgël assalamu alaykum wa rahmatullah الصلاة والسلام على من لا نبي بعد مبوك يي سيطان ييب نيغي لين دي نويو لين دي زياره غور اك جيجن ما دي تيو سي بيساب القران بيساب خام خام بيساب
serigne daara bu mag ni serigne daara oustaz omar sam xamna suñu mag la ci tol bi na wax na daara kenn mënu ko ci xeyna li rek mo feñu gum ci ligéem waye li yalla ndaxay ci mo bari ci kanam tud ni ñu defal lu bari bis bi rafet na lol taaru na ma sha Allah te xamna amna yenen surprise yu ne ci kanam ndax daara ji dafa lambo ñuy jang alquran ak ñuy jang xam xam ñu xoyé ba légui ñi jang alcorane ak lañu gissago way élève franco arabe moy ñi jang xam xam ñi ñu dencal ay surprise yu rafet yu neex xamna ko tok ba ci kër inshallah dañ ci giss en tout cas content nañ ci bis bi di ñaan yalla nañ ko jéxal ci alhamdullilah rabbil alamin te yalla gërëm ko yalla nangu suñu koor képp ko fi tew yalla fassahal daara ji yalla dole ko taxaw dole dimbalé oustaz omar sam may ko wër te guddal fanam ndax bu boba da nek njeriñ ci daara ji njeriñ ci rew mi ndax wax deug yalla yarate kat la jangala kat la xamle kat la ñu yalla sambu ko tam may ko wër bu baaxa ba assalamu alaykum wa rahmatullahi bin alamin alhamdulillahi allazi khala fi muhkam tansil اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان والصلاة والسلام على رسول الخائن خيركم من تعلم القران وعلمه استاذ محمد فرحنا غاية الفرح فرحنا غاية الفرح فرحنا غاية الفرح دانيو نييو سي جوتاي بو خامني مو گن سي جوتاي دي دغلو لو خامني مو گن سي لي ني دغلو موي گن سي لي ني ديبانسي علال مو گن سي لي ني ديبانسي تان موي القران الكريم ci njital oustaz omar sam di ko xamne ku don gorgolu ci daara ja la ku topone serignam la ku don torox lola ku beggon jang la ku joxon ciir ay serignam ak njobot ak serignam kon li yalla jox ko dako uton dembo comme ni yalla waxe fakhsusil qasasa la'allam yatafakkaruna histoire mom bo aller rek bo gisee li way am tay ngay xamne dembo la won kon omar ku bax la waye jotaay bi jotaayu diine la jotaayu islam la jotaayu alquran la yalla dogal mu nek ci wéru koor awaluhu rahma wa awsatu maghfira wa akhiru hiqqun minan nar bokku ci micce yonentu yi bokku ci micce wali kep ko xeyr ci li tayre ñoko gën xey ku gëntu ci li yaako gën gont ku dépend ci alal ci li yaako gën ci li dépenser alal kon fafiru ila allah bi yalla don wax deug deug nak ñi dox nañ ci ma ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp nag rawatina Malice Sora rawatina wa Bayan TV organe bi ñu tudd MBT ñu leen di sant di leen gërëm ñu leen di ñaanal yàlla leen di ñaanal yokk ak yàgg ak yegg bi barakati ramadan wa bi barakati asihil makan wa bi barakati qur'an wa bi barakati la ilaha illa allah wa rasulullah assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum